sunu kilifa gi nii moo fekkee lépp maa ngi moom. waaw histoire bi ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp. li ci xew mooy ñoom ñi ñëpp benn njaboot lañ suñu rakk moom la tiis bi dal ci kawam. bi tiis bi dalee ci kawam ñu ànd ak moom naqar wi waaye nag lot nañ ci lool néew ci doole lool ndax ki ñu yaakaaroon ne buñ demee danañ ci dimbale bañ xëyee dañoo gisaat ñag yi ñuy tere na ci koñ bi ñu amoon yaakaar ne ñun kat buñ amee yaakaar lot ci li nga xamante ni tiis bi dal suñ kaw ba dem ca police ba déclaré ko te xam ne ñoom ñoo fi nekkal yoon te ku néew ci yoon ñoo lay teg ci yoon kon ñun li ñuy naqari ak ñun li ñuy laaj ak li ñu metti ak fan lañ ko mën a jooyee ba tax ñu woo leen mooy lu tax ki nga xamante ni ñang yi nga xamante ni ñoom ñun am nañ leen naqari jël nañ benn booy lor ko léegi bañ demee booy bi ñu xool affaire bi ñëwut fekkul fa dara biñ demee li jëndi ko ba booy bi ñu ne faju na ñëwaat mais léegi lan moo tax ñoom police bi bàyyiwaat ñee lan moo tax defarewu leen wala añuñ leen ca kaw waaw parce que ñun loolu moo ñu jaaxal lan moo tax ñoom moom fay gi sax ñun leeruñu sax parce que fay gi leeruñu mais lan moo tax ñoom ñu bàyyi ñag yi libéré leen ñoom ñu dem ñun loolu moo ñu naqari parce que tey ñun ñii ñëw fii di ñu ñun ñii ñoom waaw di ñu wàññi génn nañu waaw ñag yi lii ñu def fii nii buñ ko defoon seenam réew ñun dañuy rey moo tax nit yi man dem naa fa féel fa benn plateau jigéen rek am naa fa cinq jours ci biir kaso bi 5 jours am naa ko ci biir kaso bi mais lu tax ñun Sénégal ñun buñ ci nekkee étranger yi fi ñëw buñ layoo ak ñoom ba dem ci police bi ñoom ñoo ñu ëpp doole loolu fan lañ ko teg loolu dafay war a jeex dafay war a jógee. li ma fekkee mooy dama nekk ci bitig bi ak xale yi ñu jékki-jékki coo am ñu ne lan la benn booy daan ne ñag bi moo ma nuyu bi ma nuyoo ma sentir ne yëgatuma dara ci sama bopp léegi bi mu sentir ne yéen a yëgatul ci dara ci boppam mu woo ko na ko yow bi ma nuyoo ba léegi man sama aro dafa dem moom it mu avalé ci la ko benn waaye jàpp ñu dugal ko ci oto bi ñu ànd ak moom dem beneen booy bu ndaw bi dafa jaxasoo ci mbooloo mi jékki-jékki moom affaire am demaat ci lañ ko yóbbuwaat moom it police ba ne ko am na kenn ku dem mais ñoom nekk kenn ku nekk ka nga jël aroam rek nga mën a indi léegi nag ku gàtt kooka aro ba mu jël indi na ko mais booy bi ne ki jël aroam ñoom dafa dem léegi nag ci lañuy def recherche ñu ñëw ci kër gee fekk ña fa nekk ñëpp am ñag yoo xamante ni dañoo jëlu di nëbbutu léegi ñu loxatu ñëpp génn leen ci lañ ñëw ci kër gii mooy kër caam gii waaw ànd ak police bi biñ ñëwee fëgg seen appartement ba sonn ubbiwuñu ñu tëb balcon bi jaaree ne dem ànd ak police yi man ci ñi àndoon ak moom ci laa bokk léegi biñ duggee ci biir nag ci lañ leen fekk biñ demee bay waaj a génn am na ko làqatu woon ci rido bi kii moo ko génne mooy ki nga génne ku solu ñuul waaw xam nga ku jub ku def lu jub doo làqatu parce que fëgg nañ seen appartement ba sonn nanguñu ubbi waaw affaire bi nii la demee. fa duggee tamit gis nañ fa. fekkee am nga benn question. bi ñu duggee ci biir néeg bi am na vidéo yi la xale yi wan léegi am na benn suuf buñ teg jël benn ay donk ginaar dugal ci biir jël seen xaalis yooyu teg ca biñ leen laajee bi leen posé laaj dañoo xuma lan pierre nee na ci la ñuy jullee quoi ak bitéeli sangara yi ñun biñ diggee rek ñun dañoo tiit waaw parce que niñ gisee situation néeg bi ñun dañoo tiit ñun parce que ñun xamuñ ko tey ay julli lañ waaw. après policier lan la leen wax. policier bi ñu demee dañ nañu booy bi na dem ñibbi ba suba su ñibbee ba suba affaire bu ñëwut na ñëwaat parce que ñii dañ leen téye dañ ciy fanaan léegi nag biñ ci suba gi man dem naa fa ba 11h après mais damaa demaat mais chef de quartier bi fa lañ ko bàyyi xale bi nag mujj nañ ko bàyyi damaa xamul ba xam ñëw na am ñëwut. waaw ñeneen ñëw na waaw mais bu ñëwee te affaire boobu kon ñii ñag yi nii waruñ la waroon a bàyyi dañ leen waroon a jàllale wax dëgg yàlla. wala tamit ñu génne leen koñ bi. noo génne koñ bi sax moom mi ngi policiers yi wax nañu leer ñoom dañ nañu nee nañu ñoom mënuñ leen a génne koñ bi. mënuñ leen a génne koñ bi mais yéen ci boppam yéen ñi nga xamante yéen dëkk ci koñ bi yéen a war a waxtaan ci seen biir réunion xool nu mu génnee koñ bi te kenn ku nekk ki nga càmmee ki mu luyee moom moo mën a génne ñi nekk ci kaw
mais ñun mënuñ leen a génne moom mooy responsabilité bi moom la ñuy fay da koy neex mu génne leen mu ko neexut du ko génne. te ci loolu Thiam moom mooy chef de quartier bi xaaral dama jël Thiam moom mooy chef de quartier bi chef de quartier bi man dama bëgg a xam ba xam yow en tant que chef de quartier war nga am pouvoir boo xamante ni koñ bi yow comme que yow yaay dox suñu sécurité koñ bi si li ñu jàngal quand même le chef de quartier yow yaay gérer sécurité koñ bi comme bu dara yëngoo yow waroo taxawee en tant que man Pa Thiam mais en tant que chef de quartier yaa ngi kom war nga mën a jug bu gars yi nee ñun bëgguñu carrément yow nga jug mi sa gaale yow nga njëkkee sa gaale nga génnee leen après yeneen gaale nag comme que gaale keneen la yow amoo droit dugg foofu yéen yow mais moom en tant que chef de quartier war na am pouvoir boo xam ne mën na ñëw ba ci borom kër gi ne ko yow mii nii koñ bi nee nañ lii menace la ci ñoom dañoo bëgg mu génn te en tant que chef de quartier da nga koo war a génnee loolu lañ ko wax mais moom affaire boobu noonu bëggu ko affirmer bëggu ko assumer te tey jii nii moom ba ci moom doomam bi gën a ndaw day traîner ba ci buntu kër gi xam nga kooku tamit nekku ci sécurité am na ay doom yu góor te koñ bi dafa bëri ay góor boo xoolee xale yi yëpp ay góor lañ man mii tey jii mën naa protéger sama bopp bu ma neexee ba may nuyu ma ne la du xaw ma la nuyu ma la mais booy da ngay ñëw nuyu leen yóbbu te ci biir incident bi gis nañ ci koo xamante ne atte la doon def man mii nga xam ne fekkee naa ko atte la doon def ni mu ko téewee noonu la ko yóbbee affaire yi mu dool nii toll na foo xamante ni ñun chef de quartier bi lan la ñu bëgg en tant que ñun li ñu bëgg mooy chef de quartier bi mu taxawee taxawaayu leader mu jàppale ñu loolu lañ bëgg mu taxawee taxawaayu leader mu jàppale ñu parce que ñun ci moom lañ mën a wéeru mais bu ñu wéeroo ci moom mu daw ñun tamit nag comprendre nañ ko parce que démb dem na ci police bi mais dafa wéet maanaam foofu noonu tey maa ngi woo maire koñ bi ak jeune koñ bi buy dem ñu koy jàppale parce que tamit moom mënul dem rek angu coow li ñun dañuy taxaw fi wax li ñuy wax ba pare après bu dem ñu bàyyi ko mu wéet. naka ngeen fas yéene jëflante ak ñag yi. ñun li ñu bëgg mooy ñag yi nañ fi génn ñun bu la neexee nañ dëkk si ginnaaw koñ mi ñoo xam mais buñ dëkk suñu koñ. waaw xam nga parce que tey jii nii lu leen mën ci def buñ leen dóoroon parce que après bañ pare loolu leen ñu wax kuñ ci dóoroon ñun ñooy am problème léegi comme que ay dóor yooyu noonu yëpp bëgguñu ñu yegg foofu noonu nañ ñu génneel ñag yi ñu ñëw jël leen ñu génnee leen ñu bàyyi ñoog suñu koñ xam nga comme que ñoom mënuñu dëkk sans yóbbu ay affaire ak yooyu noonu léegi ñoom nañ génn abal ñoog bàyyi ñu ko ñu nekk suñu jaam loolu rek lañ ci bëggoon am. problème bi daal mooy sama doom la. waaw man Dieynaba Diallo laa tudd. Dieynaba Diallo laa tudd sama doom daal la ñuy def tojaange boobu barki démb ba tey lekkul naanul ñamewul sax génn waaw ñag yi daal ñoo yóbbu kii mi bagage yi waaw ñu xale bi presque ay 14 ans rek la am de waaw tiitaange daal moo ko jàpp ñun daal suñu benn dëkkandoo daal moo ñëwoon fii si bitig bi dégg nga léegi nag ñag yi xanaa yóbbu affaire yi basam yi léegi nag dañ doon reer sax dégg nga xale yi nag dégg yuuxu yeeg yooyu suñu buntu kër ñu daal di génn moom it daal yëguma fekk man dama doon wax sax téléphone noonu rek mu daal di kii moom tam ñëw rek yuuxu di jooy daal ne yaay dem na délégué quartier baa nekk ci kër gi damay ñëw wax nañ ko suñu délégué de quartier bi ndax ñag yi moom moo leen luyee moom démb mi ngi doon ànd ak ñun di wër awra xale yi moom délégué de quartier bi police ba leen ko bàyyi yaa ngi may dégg ban ko fa bàyyee nag këram lañ ñëw direct fekk fa ñaari ñag man maa dugg ba ci biir néeg bi ànd ak ñaari policier dem ba foofu jël ñag yi ñu dugal leen ci oto bi ñu dem bi ma ñëwee di ko wax tamit si police ba ma ko fa fekkee di ko wax dafa ne ma ñag yi dama leen di génnee suba jot na ñëw nañ taxaw ñun ñëpp ci buntu bikit bi di wax ak moom noppi rek ñëw di wax ak moom mu ne ñag yi ñoo ma gënal kii quoi ñoo ma gënal sénégalais loolu la ma tontu ma ne ko man nag damay woo télé wax ay bal ndax wax bal dafa jot waaw ndànk rek ñun fii lañ dëkk si koñ bi
mais gars yi doucement waaye. ñun fii lañ dëkk si koñ bi si bitig bii la ñuy fréquenté booy yëpp si bitig bii la ñuy fréquenté ñag yi fii la ñuy ñëw di jaabante ñëw naan sama xarit ñëw di nax xale yi di leen may ay 100 francs di leen xëcc lu ne ñi def leen ko pour yóbbu seen awra yi keroog su guddi lañ ñëw fii jël benn xale nuyu ko mu ne ko nuyu ma xale bi insisté ne ko non nuyu ma la mu ne ko nuyu ma rek ngir yàlla mu nuyu ko xale boobu fitam dem ba mu demee mu dem ba si biir retourwaat ñëwaat lambaat ay awra fekk fa dara mu ñëw fekk ma si bitig bi ma taxaw mu ne ma ñag bi yóbbu na samay awra ma ne ko ah mu ne ma waaw mu ne ma lambal ma lamb dajuma dara am benn waay ji taxawoon fii ma woo ko ne ko ah jiili kaay affaire ñag yi man Mamadou Thiam délégué de quartier Asegna D lu xew man Mamadou Thiam délégué de quartier Asegna D lu xew damaa nekkoon ci kaw waa ji woo ma mu ne am na ko wóoy bu bagaasam ma wàcc bu mu wàccee ma gis waa ji benn waa ji moo ma dimbali sax protesté waa ji bu ñu yóbbu fale pour waxtaan ak moom lan mooy xew mu ne moom xamul lu xew ma ne damay protesté pour xale yi bañ laa dóor fi gaañ la suñu gaañee ñun ñëpp ñu am problème xam nga fii ñu bëri comprendre nuñ ñu keesoo protesté ku nekk Afrique yëpp benn lañu amul Nigeria amul Sénégal amul Côte d'Ivoire ñëpp benn lañu léegi lu xew ku def lu bon ñu jàpp la police moo la war a jàpp léegi bu ñu amee ba pare ñu porté ko ñu yóbbu ko police bu ñu yóbbee police nekk foofu boo dégg léegi bu ma amee ñu nekk foofu ba 2 heures ci guddi pour lijjanti affaire bi ba 2 heures bu guddi jotee am ñu xam ne seen affaire ñëw na waaw bu ñu eggee rek mu ne il sawa ñun nag xamuñu si dara keneen kii moo lot ba suba kooku ñëwaat affaire bi ñëwaat bu ñu ñëwaatee nag ñu wax ñu bàyyi leen ñoom ñëpp bu ñu bàyyi leen ba pare ma wax police est-ce que ñun en tant que sécurité est-ce que ñun mun nañu booloo pour génne leen ci koñ bi mbaa ngeen dimbali ñu ñu génne leen ci koñ bi pour déedéet ñun amuñu pouvoir pour dimbali leen ngeen génne koñ bi borom kër yi moo war a bañ luwee ñàkk ñoom seen bopp ñoo moom seen kër ñoo xam ñal nañu luwee ñooy choisir du ñun benn man en tant que man moom incha allah dinaa génne sama kër waaw di may jigéen ñi ñu keesoo nag lii déedéet ñu keesoo seen sécurité seen bopp ñu dëkk fii ñoom seen bopp di bu ñu ñëwaatee ci suba ñu ñëw ñaan ma nangam nag woon affaire bi jën wala déedéet man sama wàllu bopp baal naa leen comme jóg ngeen avance ngeen nekk fi seen avance jeex ngeen dem. kañ la avance bi di jeex. da ngeen déglu. waaw déglu rek déglu. doo déglu. mën na seet nekk 5 mois sax. waaw 5 mois moom ñag bu fi nekk maa lay taal. mën na nekk kon léegi bay ñibbi. ñu déglu rek waaw nañ dégloo de nànk-nànk. 5 mois la. déedéet ma ne ça dépend. nànk-nànk rek ja nànk-nànk rek. léegi incha allah léegi man xam nga man li may wax da ngay du xër aduna da xër nit day am xel xam nga lu tax teewul ñàkk xam aduna soo xamee da ngay def ndànk dara xëyul seetu du noonu waaw même sénégalais boo lewee si këram boo lewee sa kër doo xëy rek génne man sama wàllu kër dinaa leen génne yeneen kër yi dinaa woot borom kër bu nekk mu wax ko waa koñ bi de bugguñu ñag yi dëkk fi lan ngay wax su fekkee jël na responsable génn leen am problème ci kay jëru responsable génn leen moo xam waaye man sama wàllu bopp dinaa leen génn loolu laa wax confirmé ne ñag yi dañoo yóbbu awra xale yi dañoo confirmé sama wàllu bopp man gisuma ko jaxaran waaye dégg naa ko ci la ñu nekkoon xam nga affaire liggéey mbaa yóbbu awra mbaa leneen loolu même police boppam même soo demee tribunal doo wax loolu du wax li ngay mën a wax rek. nit dur na gis na ko. policiers yi filmé nañ ko du noonu
ñun ñëpp man amul gis naa ko man tamit gis naa ko yow gis nga ko déedéet man sama wàllu bopp man sama wàllu bopp man sama wàllu bopp man gis naa mënu ma ko xool kii gis na man mënu ma ko xool waaw mais lamb am na loolu dafa yàgg ci Sénégal loolu du léegi xam nga li nga xam ne ñun xam nañu ko loolu lu bees du noonu loolu yàgg na ci Sénégal lu mel noonu daan nañu ko dégg man ci sama wàllu bopp première fois ma dégg lu mel ni tombé lu mel ni waaye déglu rek laa ci doon am waaye bii yoon noonu dafa xewee fii ci koñ bi waaye loolu gis ci àdduna ndànk état lu muy déggee doxee fas yéene nga daal ñu génn koñ bi. te koñ bi. ñu génn sa kër. waaye wàllu koñ bi ci sa délégué seen borom kër yi laay waxtaane voilà damay wax doon waxtaan waaw moom mooy waxtaan ak ñoom waaw moom mooy waxtaan ak ñoom ak chef de quartier moomul kër voilà mais moom de am na droit waxtaan ak ñoom waxtaan voilà yow sa wàllu bopp sa kër nga moom voilà waaye mënoo génn kenn très bien man mënuma génn kenn waaye damay waxtaan borom kër yi mu wax leen lu xew fekkee nangu nañu baax na fekkee nangu man sama wàllu bopp dinaa responsable jërëjëf loolu moo am jërëjëf waaye xër kiiwul dara